asalaamaaleykum mbokk mi xarit am di jàmm axlu réseaux sociaux di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant Tapha di la fàttali ni vidéo bi mu def ko lu dul sensibiliser population bi par rapport ak feebar bi nga xamante ni moo wàcc ci dëkk bi muy coronavirus. ñu ciy lancer message de sensibilisation parce que boo xoolee yaa ngi gis waa ji génn na ci mbedd mi di dox daje na ak nit donte xam na ki mu dajeel xaritam la mais yoon dani la jamono jii nii ak médecin yi képp koo mënti nekkal même bu dee sa frère boo bokkal ndey ak baay sax boo mënee utiliser masque ak sa gant c'est mieux parce que xamoo sa frère boobu fi mu jaar ak fi mu jóge ak fi mu aw ba yegsi ci yow. Dans ce cas daje na ak xaritam nuyu na ko jox na ko loxo wax naa ak moom pare tegtal ko mu ñëw affaire bi dal na ko si j'étais un peu inconscient à ce point loolu tamit man mën na ma arrivé ma jox ko keneen ak keneen ak keneen suñ borom nag musal na ma ba nga xamante ni takk naa sama masque ba loolu egsiwul ci man mais di leen wax tamit ñu moytu bu baax a baax a baax a baax. Premièrement bu ñuy nuyoo bu ñu amul gant bu ñu joxe loxo. Deuxièmement mooy booy jege nit ki boo amul masque bu ko jege sori ko à distance 1 mètre ou 1 mètre de plus. beneen bi topp mooy fépp fu rassemblement am bul fa teg sa tànk bul fa jege bul fa dem toogal sa biir kër. parce que boo xoolee tey état bi li nga xamante ni moom lañ ñuy exiger pour ñu def ko muy toog suñu biir kër nekkul dañ ñu ko sant pour ñoom. non mais plutôt pour ñun ñi nga xamante ni ñun lañ koy sant di dellu di waxtaanaat ak jeunesse bi. pas jeunesse bi yëpp mais jeunesse bi ñi nga xamante ne dañoo un peu inconscient ñoom laay waxal pour que ñu ànd ak seen conscience xam ni ñun terewuñ ñu génn pour ñoom mais pour ñun suñu kaaraange moo tax. Sénégal ñi nga xamante ni ñooy génn tas ci dëkk bi pour di ñu tere ñu génn ñooñu terewuñ ñu c'est parce que dañ ñoo bëgg a tere mais dafa am lu xew moo tax ñu tere ñu te loolu xew noonu pour ñu toog moom moo ñu mën a sauver suñu bakkan sauver suñu peuple. donc di leen ñaan delluwaat di leen ñaan. encore di leen ñaanat ñu toog suñu biir kër. bon di delluwaat tamit di wax gars yi ñu delloo si suñu xel ñu toog suñu biir kër di profiter occasion di bëggee état bi di kontaan ci ñoom ci initiative bu rafet bi nga xamante ni def nañ ko di kontaan ci ministre de la santé di leen encourager bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy def fii ci sunum réew. di delluwaat di critiquer jeunesse bu inconscient bi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw di jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi ci suuf. di leen wax ni état bi dafa teg tey couvre-feu bu ko tegee cela ne veut pas dire que ni dañuy maltraiter wala dañuy pini wala non loolu amul mais juste que ni seen liggéey la ñuy def te dañoo toog di ay mag di ay kilifa toog waxtaan ci lenn ba gis ni lenn moo ko war a mën a saafara muy nañu toog suñu biir kër yi ñu jox ñu délai d'ici quelque temps ñu jéem a lijjanti loolu noonu. toog nañ waxtaan nañ ñoog seen xel jox nañ ndaw yi pour ndaw yi ñoom ñu doxal li ci des donc ñun ñoo leen war a jàppale ci loolu noonu. ñun ñoo leen war a jàppale ñun ñoo leen war a xeexle niñ leen di xeexlee du lenn lu dul ñu toog suñu biir kër. topp information yi déglu ko ni ko gars yi waxee ñu koy defee noonu dans ce cas nañ delloo suñu xel ci yàlla di kontaan ci ministre bi acte bu rafet bi mu def nii ministre de la santé di kontaan ci état bi di dellu di ñaaxaat jeunesse bi ñu delloo suñu xel te xam ni feebar bii nii dafa sérieux te lu ñuy gën di ko fowee di ko gën a kii muy gën a law ci suñu réew te ñaanuñu yàlla dem ba réew mi law feebar bi law ci réew mi yëpp ku ne jot ci kër goo dugg fekk ko fa ñaan nañ yàlla mu yam fii nii merci beaucoup.